Bienvenue sur la chaîne YouTube, Al-Karim officiel. Abonnez-vous, ne oubliez pas la clause de notification. loolu mooy am ci diggante ñaar ñi wujje ci lu mën a doon rek xëccoo bu mooy am seen diggante mooy benn intérêt bi ñu seq ku ne bëgg koo aaki moom mooy andi kujje gi ñaar mooy dox ci diggante ay doomu baay mooy am na benn intérêt bu ñu xëccoo kenn ku ne bëgg caa jot dana dox ba ci diggante ñaari nit ñu bokk sax benn baay mbaa ñu bokk ndey baay sax xëccoo ay intérêt mën leen indil ak noonu ba ci xeeroo ba ci ŋaay ba ci xuloo ba ci xeex mooy dem bay dox diggante ñaari réew yu frontière dafa am benn intérêt buñ cee xëccoo mooy waral xiro bi ngay dégg ak ŋaayo ci diggante ñaari frontière doo ko dégg ci ñaari réew yu soree fi mu toll nii lu ci ëpp ñaari réew yu frontière ñooy xëccoo ko xiroo ko ŋaayo waaye bu ñu soree sax amatuñu intérêt bu ñu xëccoo doo dégg ci xuloo boobu seen diggante moo tax ñaare saa bu intérêt yi xaajali ko rek xuloo ba jeex coow la jeex naka noonu xuloo bi dox ci diggante nit ak nit ci kaw wuute ay gis-gis lu ci ëpp ñaar ñu bokk waasu lay dal ñaari borom xam-xam mën nañoo bañante ngir ne dañoo bokkul gis-gis waaye borom xam-xam bi ak commerçant bi doo leen dégg ñu xulo commerçant ak commerçant mën nañoo xuloo bañante ngir dañoo bokk ay intérêt waaye commerçant bi ak borom xam-xam bi jotewuñu dara naka noonu ci biir politiciens yi ñoom seen jëm bopp yi ñooy xuloo xeex ngir dafa am intérêt yu ñuy xëccoo intérêt mbaa wuute ay gis-gis moo fi indi xuloo yi ak xeex yi ak bañante yi loolu nag ci yàqu-yàqu yi gën a rëy ci luy yàq diggante nit ak morom ji ci la bokk mooy yi ma wax ni diggante nit ak nit moo xam bokk dina ma bokk nga askan lu ci ne rek yooyu daf ko yàq kon bu ñu doon xool solution ci yooyu ma wax yàqu-yàqu yooyu di am ci biiru mbokk gannaaw bu ñu bokkee ba noppi di xiroo ko ŋaayoo ko xëccoo xuloo ngir ay intérêt damay wax ni la koy lijjanti suñu borom saxal na ko ci alxuraan ci ku gëm alxuraan ndax dafa wax ni jullit yëpp ay mbokk lañ inamal mu'minuuna ixwa dem ba ci biir mu ni fa aslihu bayna axawaykum na ngeen di defare seen diggante mbokk yi na ngeen koy defare kon loolu lañ ciy jëkk a dégg mooy saa bu xiroo ak ngaayoo amee ci diggante ñaari nit mbaa ñaari mbooloo lay yoon ci jullit yëpp jullit bu fa jëkk jege rek yoon la ci yow yàlla dala ko digal nga seet noo ko defare jóg pour defar moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee màkk bi mu jógee màkk ñëw madina li mu jëkk a lijjanti ci diggante lansaar yi ak muhaajiroon yi mooy mën naa am da caa banamti ko xetug ni ñii ku leen bàyyi ñii dañ naan ay ansaar lañ ñii ne ay màkk lañ jógee ay muhaajiroon lañ mën naa am ñu def ay kuréel daal di tàmbalee weddante ñee takkatu fee ñee takkatu fee na mu ko lijjantee mooy dafa jël kenn ku dëkk màkk ko ne boole ko kenn ku dëkk madina ni leen yéen ñaar yéen a bokk lépp lu ngeen am na ngeen ko bokk mbokkale googu mu leen boole nag dana tax kon kuréel di juyoo du mënante nekk lay kon lijjanti na ci ñaari mbir lijjanti na ci bañ ñuy def kuréelu Makka ak bu Madina di bañante lijjanti na ci wàllu économie parce que ñee dañ faa bàyyi woon seen alal bàyyi fa seen i kër bàyyi fa seen lépp nii bu jëlee kii amul dara mu boole ko ka am lu bari ni kon lu ngeen am na ngeen ko bokk kon lijjanti na wàllu économie bi feneen ñoom itam nag ñu gëm jàngale yonente bi ba am na ci kenn koo xamante ne dafa wax kañ ko boole loon ni ko ñaari jabar laa am seetal ki la ci gënal ma wàcc ko nga takk ko alal it kenn ëppale ma ko ci dëkk bi damaa bëgg a xaaj alal ci digg bi jox la ko waaye kooku moom itam ci mbaax gi ko yonte bi jàngal ak dignité bi mu am mu ni ko yàlla na yàlla defal barke ci sa alal ji defal la ko ci sa njaboot gi bàyyi ma rek te wan ma yoonu marché bi moom itam mu bàyyee ko alalam ak njabootam ñu wan ko yoonu marché bi mu liggéey bi mën a am lu mu jàpp jullit toujours noonu la war a mel toujours naa la yéene sama lépp ni ma la ko yéenee nga yéenee ma ko pour bàyyee ma ko bu baax dañuy ànd kon loolu réglage bi bokk na ci ni ñu koy réglé ba tey ñuy fàttali nit ñi di fàttalee ci yow miy defar nga fàttali ñaari côté yëpp ci ni ngëm gu dëggu moom koo ko gëm bokk na ci nga gëm ne suñu borom mu seddli wërsëg yemalewu ko ni mu defee nit ki mu doon ab sénégalais kee doon ab américain kee doon ab saoudien
noonu la séddalee gàtt ak gudd ñuul ak xees noonu la séddalee alal yi dara tollawut yàlla moo ko programme noonu boo ko xamee noonu nag xam ni yow bi nga juddoo Sénégal mënoo muusa ka macet ba juddoo woon fenn fu Sénégal bi nga juddoo xees mënoo muusa ka macet ba ñuul ak loo ko bëgg-bëgg bu nga juddoo ñuul it mënoo fexe bokk ci ñu xees yi mënti nekk loo mën a def da nga ko def muy ay loo kere ci kaw ni waaye wérut léegi du dëgg kon nit la ko suñu borom cërale fokk mu jot ca dara mënu ko soppi ndax lu nit rëy rëyub cër du yóbbaale kat cërub nit ku bëgg it ba fa ñaar benn nga xam ni nit ñi kenn amu ci li mu bëgg loolu boo koy xam da nga libéré nañ ci lañ nekk seet li nga nekk ndax am na góor gu daan wax ni koo ñee ñëwul boppam ku leen ni maa la man ne ko ci gan wet kenn mënu la ci wet yëpp fi mu toll ni yàlla mayul kenn lépp xëñul kenn lépp adduna kenn du ko dëpp neegu dañ koy péngu ku nekk aw laaj nga ci am xuma da ngeen xam ba dëpp neeg ak péngu mag ñi dañ ko xam ndax mbirum mbay la bay kenn du ko dëpp neegu dañ koy péngu ku nekk aw laaj nga ci am daal di wax ni ndomb ak ngëneel dëjul ndigg sagar lañ koy jotale kenn mënta wax ne ni ko maa la gën a lépp mënoo ko gën a lépp boo ko gënee gudd mu gën laa gàtt boo ko gënee xees mu gën laa ñuul boo ko gënee rafet mu gën laa ñaaw waaye maa la gën a lépp moo mënta nekk دعتني النعم لشكاري بمت عبد ذي الورى السكور جميل مدي لا يسال بشرا سرا وجارا للنبي البشرى. Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim officiel. Abonnez-vous, ne oubliez pas la cloche de notification.